maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi yéen ñi nekk ci bitim réew yéen ñi nekk ci chaîne YouTube bi di Baol Info TV mbokk yi ñoo ngi en direct ak madame Fatou Blondin Diop madame Diop maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay di nuyu seen internet yeeg képp ku leen di déglu. waaw madame Diop laaj bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne bëri nañ lool ñu dugal leen ci kaso bi yéen ban taxawaay ngeen ci amee. waaw loolu laaj bu am solo la ndax tey fi ñu toll ci Sénégal lim bu takkoo mi ngi ci biir kaso bi ba nga xam ne ginnaaw ñun ñoo bokk xeex bi am na ñu ci gën a am tur wante bu ñu fàttee ñeneen ñi nga xam ne seen mbokk yi jaaxle nañ ñu ngi fay commencé yàgg te xamuñu sax lan moo tax ñu téye leen ak yu demee noonu ba léegi rek ñu dem ci kumba am ndey kumba amul ndey ci biir Sénégal kon boog ñoom ñëpp nañu xam ne que ñi ngi ci ñoom fàttewuñ leen ñi ngi ci seen cas ñi ngi leen jàppale ci xeex bi te tamit ñi ngi leen di ñaanal li lépp ñu toog ba di ko nettali ba nga xam ne dinañ tourner page li ñu nekkee Sénégal tey. kon bu ma la déggee mooy ñi nga xam ne amuñu tur bëri lool nekk ci kasu bi yéen a ngi lijjanti seen i dossier mais yéen a ngi lijjanti aussi seen i situation yi nekk ci kasu bi. effectivement parce que bu ñu foog ne ñëpp am nañu famille yu jege Ndakaaru bu ñu foog ne ñëpp am nañu famille yu leen mën a toppatoo famille yi ñi ngi def lu ñu mën wante defe naa ne tamit ñi ñu ko bokkal ci xeex bi am na ñuy dem wante lim bi dafa bari ba nga xam ne laaj na ñuy def tuuti appel ñi ci des bu fekkee ne tamit yëf bi dafa ne teg ñu bañ a fàtte ne que ci biir am na ba léegi ñoo xam ne nañ leen bàyyi xel rawatina ñi nga xam ne seen yaram neexul te ñu nekk foofu ak yu demee noonu ngeen di dégg ci fan yi. waaw d'accord madame Fatou Blondin Diop beneen laaj bi mooy Ousmane Sonko wàllum wér-gu-yaramam dafa sooxe ginnaaw grève de la faim bi mu nekk ak ku ci mel ni journaliste Pape Alé Niang ak Cheikh Bara Ndiaye ak ñeneen ba ñu yóbbu leen ci kër docteur loolu ban gis-gis nga ci am. waaw dégg naa ko mun na xadima torop ndax wax dëgg yàlla gisuñu fi loo xam ne jar na nga di ko teg nit fitna ba muy yegg foofu Sénégal suñu démocratie daal wax dëgg yàlla ñi nekk ci nguur gi tey delloo nañ ko gannaaw foo xam ne kenn yaakaarul woon ne lii mën na am Sénégal dafa mel ne dañuy gént fi ñu nekk nii dafa mel ne lépp lu ñu liggéeyoon dañu war a taxawaat nekkaat ci mbedd bi nekkaat di bindaat ay texte di waxaat nag yan yoon lañu war a jaar fekk jaaroon nañ ci loolu fekk xamoon nañ ko def si ay assises fexe mu neex mu naqadi ba nga xam ne ñu bari ñu bokkoon ca loolu liggéeyoon loolu ñu yegg si ci pouvoir bi ñooñu nag ñoo dem bàyyi gannaaw wàcc seen yoon bàyyi lépp lu ñu waxoon Sénégal ne loolu lañu war a dox pour def ko ñu daal di koy teg ci suuf dem doxali ci leneen ba nga xam ne tey jii fu mu nekk nii booy seet ba seet démocratie bi sooke boo xam ne defe naa ne ñun sax dañuy rus par rapport ak yeneen pays africains yi nga xam ne dañ leen doon jox ay leçons di leen won yoon ñuy ñëw fii ñu leen di expliquer naka la ñu def ba am alternance pacifique naka la ñu def ba am multipartisme naka la ñu def ak leneen tey jii nag ñoom ñooy taxaw. waaw mais madame Sénégal ci pays yi nga xam ne seen démocratie. doxul mais madame Diop lu waral deltu ginnaaw gi Sénégal deltu ginnaaw ci wàllum ak yelleef doomu aadama ak ci wàllum démocratie. non ku ci nekk da ngay nangu ne bu sa ay jotee li nga yàq nit ñi di ko lekk yaa duggi marché yaa togg yaa yàq. waaw kon ñi yore nguur gi tey de la même manière que ñi ngi doon jaajëfal ñi doon def code 92 dañuy jaajëfal dañuy wax ne tey ji ñi yore dëkk bi mënuñu ñëw taxaw rek ne BRT ñoo ko tabax wante responsabilité li ci des keneen na ko liggéey dëkk du doxee noonu. kon yow su ma la déggee mooy responsabilité ñi fi nekk la nguur gi la recul bi am ci démocratie. leur responsabilité entièrement de leur responsabilité. parce que ñoo yore lenge yi mënoon ak yore lenge yi ba pare taxaw
naan buñ la waxee nga naan opposition demal ak dikkal loolu yenul maanaam mais donc da madame ngay assumer sa responsabilité waaw wala boog bu fekkee ne opposition bi moo yore dëkk bi di def ak a dindi kon bu mu yem rek ci ay wax nañ waaw leen jox kon boog ñu gérer. d'accord léegi madame Fatou Blondin Diop léegi bu ñu demee ba yegg ci Ousmane Sonko rawale nañ ko kër docteur Pape Alé rawale nañ ko kër docteur fi ñu toll nii situation bi nan la ñuy def ba génn ci. waaw xam nga li may gën a jaaxle sax mooy su ma la waxee ne am nañu ñoo xam ne ñu ngi jubilé pour te dire li ma leen di wax rek da ngay jóge xadaratul juma ñaan fa yàlla dem ak ñaan ñëw gis sa moroomu jullit parce que da nga far politique nga ñëw taxaw gis ko ñu teg ko lu metti nga teg fële diine teg fële jikko teg fële kii di ko di ko di di ko di ko di ko naw wala xaw ma nu mu koy waxee parce que. mais da nga jàpp ne dafa am ñuy jubilé dafa. mais bien sûr. mais bien sûr te fu mu nekk nii gis ay du yem ci bopp borom. parce que ñun li ñu xaar mooy bu ñu amee fu ñu waxee bu ñu amee fu ñu organiser bu ñu amee fu ñu defaratee espoir maanaam yaakaar comme ni ñu indee woon Benno Bokk Yaakaar 2012 ba ñu Ablaye Wade taxawee ak woon ñu loo xam ne mel na du dem ba Macky Sall ak ñi mu àndal ak Benno Siggil Sénégal ñu indiwaat yaakaar loolu la rek la Ousmane Sonko defaat tey. kon tey jii dañu bëgg ñu may ko jàmm may apaiser espace politique bi bàyyi opposition bi mu doxal te bu ñu demee ba nga xam ne journaliste bu defee métier ñu jël teg avocat bu def métier ñu jël teg médecin bu def métier ñu jël teg rawatina ak politique ñun Yewwi Askan Wi amuñu sax fu ñu defee conférence de presse boo waxee ñu ne nous avons reçu des ordres c'est-à-dire administration territoriale police ak yooyu faaleetuñu sax këyitu administration dañuy doxal mais nous avons reçu des ordres de kan nous ne sommes pas tenus de vous donner ces ordres mais vous devez les exécuter sinon ñu nguufaan la yóbbu la ci biir kaso bi foofu la ñu toll Sénégal tey foofu la ñu toll Sénégal tey. léegi waa léegi ki ko mën a taxaw. ki mën taxaw ne nañu doxal yoon. ki mën taxaw ne administration booy def dara sukkandiku ci kii yow justice booy def dara respecter procédure judiciaire respecter le droit de l'accusé respecter le xawma lan gannaaw moo leen di wax moo leen di nommer moo yore seen sutura yore seen teranga ba di leen defloo kon lu ñu def mënuñu def lu dul xool ci ñi nga xam ne ñoo leen di jox ay ordre parce que bu beneen dossier bu dul lii amee dañuy def seen liggéey ba mu mët sëkk muy Sénégal muy à l'étranger ba ñuy naw seen xam-xam kon li fi xew fii leneen a ci rax lu dul rek seen mën-mën ak seen xam-xam. waaw mais maître Fatou Blondin Diop léegi yéen tey est-ce que jotul nag ngeen sol seenu dàll dem seeti kilifa yi waxtaan ak ñoom ci situation réew mi. man sama principe mooy lenn mënuma nangu ñi taxaw naan Sénégal buñ koy tabax ku fa nekkul sa yaay ku gedd sa yaay ay wax jooju déjà ñàkk teggin du mu ñàkk teggin buñ ko weesoo mooy wane ne que ndax ñi ñu yoore mën nañu kilifa ndax buñ nee décret de portée générale la maanaam ci ñëpp lay dem buñ nee loi loolu la Sénégal di liggéey buñ nee loi de portée générale la ñëpp lay concerner kon lu tax ñu ne bu ñuy taxaw di wax ku mu fa fekkul yow danga continuer di nga continuer di fay l'impôt di nga continuer yoon di jaar ci sa kaw wante sa ak sa yelleef dootuñu la ko joxati loolu naka lañu def ba sénégalais yi di ko nangu ba yow nga naan na naa négocier sama droit de citoyen ak sama droit yi nga xam ne moom la ma constitution bi may nga naan ma négocier ko ak moom mu yegsiwaat ci ñaan leen ma ko ci njëkk ak teranga pour ma doxal yoon foofu lañu toll tey te ku ko wax ne ku topp loolu parce que da nga ragal parce que dañ la xoxatal ba dugal xoxatal bi ci sa bopp yi xamal ne yaa ngi nërmeel Sénégal ñun mënuñu ci dara lu rek constaté
mais di xamal ne yow tu as une part de responsabilité parce que Sénégal du président rek administration dafa am contre pouvoir dafa am léegi nag moomu njaan bi bu ko judiciaire jërul bu ko pouvoir médiatique bi jërul citoyen bi mënu ci dara te ña nekk fële du jubilé dañuy taxaw di kii ñun ñëpp nous sommes concernés Ousmane Sonko rek la ñu jàpp ak Pape Alé gi ni ñu jàpp ko journaliste yi ñu ngi dox di tëj seen soxla kenn jugul jàppale ko et pourtant c'est dans l'exercice de sa fonction c'est ce même Sénégal est-ce que loolu ni ñu koy comprendre du kenn ku jug ku ci nekk yaa ngi xëy suba doxi dépense loolu mooy Sénégal. mais jamono jooju nga xam ne Ousmane Sonko ak ñoom Pape Alé ñoo ngi ci kaso bi tey Juan Branco mi nga xam ne état bu Sénégal daf ko defoon mandat d'arrêt moom mu dikkal boppam ci réew mi ñu tegoon ko loxo may nañ ko liberté provisoire def ko contrôle judiciaire waaye dañ koy génne réew mi loolu moom lan la ak ban gis-gis nga ci am. waaw loolu mooy xam nga li ma doon wax sànq. xam nga ne yaa ma ko wax sax de yow mën nga ko attester. maa la jox information bi. ma ko waxee laa koy soog a yëpp. parce que dama jàppoon ci suba ak léegi. gis nga loolu mooy wane ne ce pays n'est pas sérieux ak li ñu won fii ak scénario Tarzan bi ñu def fii mais c'est-à-dire est-ce que dëkk dinañ ko yore avec une telle légèreté donc parce que dañoo am bàjjen am nijaay am yumpaat ñoom kenn du leen teg dara fii nag dem naataangoom bi ñu jàpp nag moom ni ñu koy def moom. maître Babacar Ndiaye. waaw moom ni ñu koy def lu ñu teg ci kawam lu ñu waxul amul te tamit loolu tamit dañ ci attirer attention nit ñi bu bari c'est-à-dire tey jii bu ñu la jàppee dañuy teg ci sa kaw loo xam ne forcément procureur dafay def mandat de dépôt forcément. da koy bind ba bool bi fees ba nga xam ne procureur amul dara lu dul topp mandat de dépôt mais loolu yëpp ci la donc Juan Branco boobu comme dëkk ba mu jóge ñi yore gouvernement Sénégal en commençant par le président respecté nañ leen xam nañ ne foofu buñ fa delloo ils vont rendre des comptes moom ñu jox ko procédure bu normal ñi ci des ñëpp ñi nga xam ne dañuy saytu xamuñu lu ñu def ak lu ñu deful dañ lay jàpp di la defal retour de parquet loolu boo ko déggee mooy ñi ngi seet loo waxoon daaw ji fan lañ koy wékk parce que li ñu njëkk a wax yaruwul maanaam boo xoolee Aliou Sané bu ñu demee Sénégal bay jàpp ku mel ne Aliou Sané téye ko ci ay kasaw yu mel noonu ñu dégg procureur ñu ne Ousmane Sonko dafa sàcc portable ñu jékki-jékki alors que 2 procès jaar na fi mu ne y a 1 an waxoon nga lii il y a 2 ans waxoon nga lii te fekk diggante bi ñaari procès ngi fi procureur a ngi fi woon lépp a ngi fi woon xoolal ma boobu justice ñun ñu tourné ñu ne waa Juan Branco jàpp nañ ko avocat buy doon ñëw di plaider ses clients mais loolu nga ne ko fi doo fi duggee mu wut ay anam ba mu dugg ba ñu yegg ci scénario bi nga xam ne mën nañ ci bind livre mbaa film ñu kooku moom nga bàyyi ko loolu mooy justice bi amatuñu ñoom ci seen bopp war nañu jug pour raxasaat seen der defaraat seen taxawaay pour ñu wekk leen parce que bu Macky Sall demee ñoom dañ ciy des l'appareil daf ciy des nit ki mën na dem wante l'appareil on en a besoin. d'accord dañ ko soxla pour Sénégal. léegi dernière question bi mooy sànq sax posé naa la ko mais xam naa nag ma desee dégg léegi est-ce que jotul situation bii ngeen sol seenu daal dem seeti kilifa diine yi waxtaan ak ñoom ci tolluwaayu réew mi. gis nga sëñ bi Abdou Khadre. man ñun seeti nañu kilifa diine ba ñu waree seeti kilifa diine. dem nañu seeti sëñ Mountakha bam ñu waxee toog leen teg leen lépp ci suuf bàyyi leen ko sama loxo dañ ko def defe naa ne foofu kenn amul loo ñu ci sikke foog naa ne tamit ñoom am nañu secrétaire parce que am nañu bureau am nañu secrétaire am nañu leen di waxal te gëw ma ne Sénégal yegsi na fii mu yegsi te képp ku leen wër kenn yëgu ko ñëpp ñi leen wër kenn ci ñoom yëgu ko
ah su boobaa ma xam ne am na y a quelque chose boo xam ne ci dysfonction ci Sénégal man foog naa ne yëg nañ ko foog naa aw ma ci nag lu ma ci wër ak lu ma ci xam lu leer wante foog naa ne fi Sénégal yegg si ay téeméeri nit di ñu leen tëj ci kaso bi ay téeméeri nit dee ci géej gi ay ñeent fukk juróom fukki nit ñu rey leen te ñu naan bal moo leen rey ay téeméeri nit lu nekk dal leen ci Sénégal bi su fekkee ni ñi leen wër dañ koo nëbb ba ñoom yëguñu ko ah ma ne kon war nañu seetaat démarche Sénégal nu mu demee donc lii xew daal man li ma gis mooy kenn du fi nekk di woote diw wala diw ñëpp koo xam parce que bu ñu jëlee ku mel ne Ousmane Sonko tëj ko ci kaso bi ba mu am 8 jours bañ naan mi ngi ci sukuraat mi ngi ci dund ak dee ñu naan na ay kilifa yoo xam ne ay junniy taalibe la ñu am yëguñu ko kooku dina doy waar ci Sénégal kon am na ñu leen ko nëbb te organisé ko. d'accord kooku doy na waar torop. kon loolu du ma ci xuus parce que nekkuma foofu. d'accord li nekk mooy ñun suñu rôle en tant que opposant ñu ngi koy def ci anam yéen ko mëne ñu exposé ñu buntu xatal ñu amatuñu fi benn expression boo xam ne normal légal boo xam ne mën nañ ci def te tu ne risques pas la prison te bu la fekkee nga feebar bu la fekkee nga am yenn gàllankoor yi mu yàqal la lu ëpp fuuf sa liberté kese immédiate et ça nous le dénonçons avec la plus grande vigueur. d'accord jërëjëf ñu lay sant di la gërëm. waaw ma lay sant bu baax a baax di jéggoon